alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rrahmani rrahim wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafil aalamiin sayyidil awwaliina wal aaxiriin nabiyyu rahma alladi arsalahu llahu rahmatan lil aalamiin sayyidina wa habibina wa mawlaana Muhammad tibbil qulubi wa dawaa'iha wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril aziim amma ba'du ayyuha almushaahiduuna alkiram fi télévision sunu Label TV nuhayyikum bi tahiyatil islam tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu Label TV mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, ginnaaw bi nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen ko baal, di ñaan sunu boroom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na yàlla bokk nu ko defal àddina waaye defal nu ko àllaaxira bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. nuyoo beeg ziyaar bi jiital ci kilifa diine yi, ñaan sunu boroom la nekkoon ca seeni maam yal na dorte ko ci seen kaw. ziyaar bu baax waajur yi nga xam ni ñoo ñu bokk njaboote, ñaanal leen yàlla doole guddal seeni fan. ndokkel mboolem nag ñi nga xam ni dañuy ànd ak ñun ci sunu émission bi di Jilsatu Nabi, di jataayu sayyiduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. fa soppene rek ñu ndokkel ko waaye delsiwaat ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla, yal na yàlla bokk defal ñu ci moom taxawaay wu dëgër woo xam ni dana tax projet yeeg yéene yeeg yëpp yàlla defal ko tawfiix ba mu yeggale ko, mu ànd ak wér ak mboolem nag personnel bi ne ci ginnaawam jàppale ko ci liggéey bi. su ma tuddee soxna Ayda mu yóbbaaleel ma ñëpp géew. mbokk yi delsiwaat nañu ci seen émission Jilsatu Nabi di jataayu Seydina Muhammad wi. jéggalu bu baax soppe yi nga xam ni daan nañ ko xaar suba su ne te tabarfakallaa jimmi fan yi yëpp tabarfakallaa ñu koy séentu gisuñu ko. ñu jéggalu leen ko yéen ñëpp, wax ni delsiwaat nañu àndaat ak yéen ci seen waxtaanu suba si di jataayu Seydina Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. ñaan sunu borom nag ñu ngi ci weer wu tedd wu màgg wu nu tabbi, di weer woo xamante ni tabarfakalla moom la ñu tuddee muharram gi nga xam ni ci la góor yàlla yu bari joti taraanga. suñ leen fi doon lim du jeex, waaye bu ma tuddee ñaar rek yi sénégalais yi gën a siiwee nga xam ni tabarfakalla ku ci mel ni maam Serigne Touba Khadim Rasoul Cheikh Ahmad Bamba, ci tabarfakalla jimmi weer wi di weer wu tedd wi nga xam ni ca la waxoon ni xarajtu yowma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar. mbokk yi weer waa ngi noonu di weer wu tedd, waaye Cheikh Ahmad Tidiane Chérif it la mu amit ca la ko am. weer waa ngi noonu di weer wu tedd woo xam ni weer la wu ñuy xëccoo jaamu yàlla, weer la wu ñuy xëccoo yiw. ñaan sunu boroom lépp luñ ca def ci yiw yal na yàlla fulal ñu ko. ñaan sunu boroom kenn ku nekk la mu ca def te muy taraanga yal na ko yàlla defal ay xéewal yu baree bari ca kontam ya nga xamante ni ca la yaakaar bu dekkee yàlla woon ko compte yooyu ba compte yooyu tàbbal ko aljana.
bu ko defee mbokk yi ñu dellusiwaat ci seen waxtaan wi ni ngeen ko miinee te jataay wa nga xam ni fa la ñu tàqalikoo woon man ak yéen di taxawaayu imaam aliyun karamallahu wajhahu mi taxawoon doon joxe ñettam mbokk yi jataay wa rasulullahi joxe woon na ñettam jataay ba abubakar joxe woon na ñettam jataay ba omar joxe woon na ñettam ca jataay ba Ousmane joxe woon na ñettam jataay boobu la aliyun taxawoon di joxe ñettam moom imaam aliyun waaye joxe woon ñaaram maak yéen ñu dese woon benn bu imaam aliyun balaa ñuy delsi ci yeneen ñett yi nga xam ni sunu borom moom it moo ko joxe mbokk yi aliyun waxoon na ni bëgg na ñett yi mu bëggoon moom aliyun bokk na ca asawmu bi sheyfi waaw bokk na ci ikraamu dayfi bokk na ca asawmu bi sheyfi waaye bokk na ca tey nag wa darbu bi sheyfi ñaar yi andi woon naa ko mooy teral gan beneen bi ci toppoon ci imaam aliyun tu mu bëggoon ko mooy lan imaam aliyun bëggoon na woor ci jamono yu mbooya mu tàng jër waaye ñetteelu aliyun mbokk yi nañ ko xool mooy ban aliyun ne bëgg naa ci àdduna ñetteel bi mooy wa darbu bi sheyfi bëgg naa tampoo xare ñu ne koy xeexal mu ne lislaam lay xeexal aliyun ne bëgg naa lool de bëgg naa jékki-jékki ñu takk naaru góor yi fu ngeen jëm ñu ne ñu nga jëm xare lu ngeen di def mu ne fas yéenee xeexal lislaam aliyun na loolu bokk na ci samay bëgg-bëgg man imaam aliyun waaw ay bëgg-bëggam la joxe de moo tax ba ko Cheikhul Xaaji Maalik di tagg ci ni mu jàmbaaree ci xare ci xeex bokk na ca laami yàmba bi Cheikhul Xaaji Maalik di wax daf ne fakam kurbatin qad zabba anhu mais bi sayfihi jaaseem jooju moom aliyun bari na problème bu mu réglé l'islam waaw l'islam lu ngeen foog da ngeen foog dafa xéeri na cëpp nii mel ni mu mel nii déedéet daa am ñu ci tuur seen deret am ñu ci sacrifice seen life waaw ba l'islam toll fi mu toll lu ngeen foog da ngeen foog adduna dara daa yomb lu ngeen siin mu am xam leen ne am na ku sacrifice dundam pour loolu taxaw saxaabatul kiram dañu doon xeexal l'islam guddeeg bëccëg am Cheikhul Xaaji Maalik ne bari na jafeñ-jafeñ bu songu sayyiduna Muhammad jaasu aliyun bee ko réglé fa kam kurbatin xad zabba anhu bi sayfihi wa kam jaa lil a'daai minhu duxulu dama lay wax de bari na noon woo siin mu yeboon l'islam lool waaye kër bi mu tampook aliyun lan respecté l'islam ngir lan njàmbaaru aliyun ngir lan bëgg aliyun gu mu bëggoon sayduna muhammad bëgg l'islam ba dara du jege l'islam yéen ci mën a joxe bari na xare boo xam ni keroog na ponkal moo xam ni kenn ñemewu ko woon ñu koy wax Umar ibnu Wadd ne kon yéefër di ponkal mu mag moo xamante ni ku mu mas a tampoo rey na la keroog bi ñu sampee xare woowu kenn amul sañ-sañu affronté Omar ibn Wadd njàmbaaru la woon ne kon yéefar bu doy waar ku mu mas a tampoo rey na la waaye keroog ci xare ba bi mu tampook aliyun ci gàttal ñoom ñaar tisbaar ba timis xam nga nit ñi ñaari ponkal lañ de tisbaar ba timis ñoom ñaar tisbaar ba timis waaye keroog Musaa Seyduna Muhammad ne nañ bu tiitaange doon am ci moom keroog tiit na rawatina bi pënd bi bare gisatuñu Aliyun gisatuñu Omar ibn Wadd ñoom ñaar pënd ba jug lool Moustapha mujj gi mu yeesal njàppam moom Rasulullah fi mu taxaw sànni ñaari rakka jël kaalaam takk ci ndiggam tàllal loxo yàlla naan ko yàlla maa ngi lay ñaan Aliyun de bu deewee ci jataay bii l'islam dana manqué élément nag parce que gaa yaa ngi dem de Hamza dem na Abbas dem na
Alioune bu demee daañu manqué de daañu manqué nabil Moustapha tàllal loxo yàlla di ñaan waaye dañoo jékki-jékki ca biir xare ba pënd ba laata muy wuri ñu jékki-jékki dégg ci biir pënd bi ku toog ca dënd ba naan allahu akbar ñu xam ne Alioune a daan keroog Moustapha dana Alioune bu mu laal suuf ba keroog muy yegsi fii ndeketa Alioune dóor na ko ba jàpp ko toog ci kawam toog ci dënd ba ñu xool pënd bi wuri ñu seen Alioune ci kawam nabil Moustapha ni yëkkatil leen ma Alioune Moussa gis ngeen jour bu dugalee bit ni ko gaa yi def yenu daw ak moom keroog Alioune noonu lañ ko def dañoo yenu di daw ak moom nabil Moustapha ne Alioune foofu laa wax ba fii bu mu laal suuf ngir njàmbaaru Alioune waaw Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul nee na wa min shajaatihi bokk na ci njàmbaaru Alioune su ma la ko dee woon ñu ne mu ne an baata muttajian bokk na ci njàmbaaram keroog bi mu fanaanee ci kaw lalu sayduna Muhammad fawqa alfiraasi wa hawlu daari makkaaru moom Sëriñ Tuubaa ne keroog mu ngi fanaan ci kaw lalu sayduna Muhammad te fekk na boobu ñu pexeel Moustapha ba war ko fekk ci néeg bi Alioune dong la yonent bi xelam dem maam Sëriñ Tuubaa ne keroog Moustapha Alioune la woolu ne ko nag gaa yi dañoo pexe ab pexe yàlla déy ma ko pexe be lan la mu ne nee na dañ may rey si fii nag lañ ma nar a fekk pour rey ma ci kaw lal bi waaye man yàlla jox na ma ndigal pour naa dem léegi nag pour ma mën leen a lëre ba bu ñu séenee lal bi foog ne am na ko fi tëdd ah faaw yow laa ci yaakaar Alioune ne ko mag sama lool du dara danaa fi tëdd bu ñuy rey nañ ma rey waaye yow demal génnal réew mi maam Serigne Touba ne wa min shajaatihi bokk na ci liy wane njàmbaaru Alioune ba li mu wax ni dama ko bëgg ci àdduna darbu bi shayfi nga nangu ko mu ne wa min shajaatihi bokk na ci njàmbaaram ga an baaba mu baata mutajaan mooy fanaan ga mu fanaan keroog fawqa alfiraasi ca kaw lalu yonent bi tawal xawlu daaru makkaru te yéen xam ngeen ni ñi pexe ñoo wër kër gi ndar kap fas yéene ray sayduna Muhammad mam Cheikhul Xaaji Malik keroog waxat anaaba aliyan kay yuraddu ila dhawil amanati iyaha bila yatimi keroog Aliou na wuutu Moustapha ci kaw lal ba tëdd fa yéefari Màkka dugg si seen ku sàngoo mbalaanu Moustapha ñu ne waajaa ngi tëdd ñu ñëw rek jàpp bi ñu ko yëkkatee muy Aliou ñu ne ko tey di nga ñu wax fu waaji ne mbaa ñu rey la Aliou ne bu yeboo ngeen rey ma kon te benn yoon balaa muy sori sax parce que amul xoqatal gu ngeen may def gu mën a tax ma wax leen fan la waaji ne bu yeboo ngeen rey ma benn yoon allahu akbar bokki Aliou jàmbaar la de waaw Aliou jàmbaar la de qad axraju daaribina albadra xaydaratan wa saatan xabasuuhu min inaadihimi Alaaji Maalik neen dañ ko daan lottal tee ko dañu koy lottal xoqatal ko ba muy bëgg a dee ñu ne ko wax ñu fu waaji ne mu ne yéen bu dee mën ngeen maa def métit mu tax ma wax fu waaji ne ma xam ni yéen fi man dama ne bu ngeen may rey ngeen rey ma allahu akbar bokk Aliou bakkan la joxe de moo tax faaw ñu nangu ne l'islam daa am ñu ko xeex ba mu yegg si fii moom Serigne Touba ne njàmbaaru Aliou kenn mënu koo nat ngir lan bëgg gi mu bëgg moom Aliou góorab Seydina Muhammad bëgg gi mu bëgg l'islam moo tax moom Aliou mu ne man de sama dund daf ci bokk dama bëgg wa darbu bi shayfi mooy lan man daal bëgg naa tampoo xeexal l'islam ba l'islam samp mbokk yi ñetteelu Aliou na ngoog mu bokk ci mu bëgg ginnaaw bi mu bëggee teral gan ginnaaw bi mu bëggee woor ci tàngaay waaye bëgg na ñetteel bi nag moom Aliou wa darbu bi shayfi mooy lan tampoo xare ngir l'islam jug mbokk yi maa ngi ñaan sama boroom yal na yàlla tas ñu ci seen barke ñooñu liggéey ñu liggéey moo samp diini l'islam fii tey ñetteel bi Aliou bëgg ngoog waaye mbokk yi maa leen jox rendez-vous suba lay doon insha allahu rabbi waxtu wi dab na ma waaye suba maag yéen ñu àndaat ci ñett yi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala ginnaaw jataay ba yonent bi wax na ñettam Aboubacar wax na ñettam Omar wax na ñettam Ousmane wax na ñettam Aliou mbokk yi daaneel na tey ñettam
yàlla yebal na jibril ne na ko demal balaa jotaay baa tas nga jotaay ma samay ñett waaye mbokk yi jibril la ngay ñëw waaye maag yéen loolu suba lañ koy jot incha allahu rabbi ci sunu Label TV ñaan sunu borom yal na yàlla defal ñu dégg ak topp gërëmaan ñëpp sant ñëpp iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa arihu hayatal umami bokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu